بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moom la wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniwuma la lu dul ngir nga doon yërmandi ci xeet wi yàlla wax yonent bi ni ko li xeet wi di soxla ci njëriñ àdduna ak àllaaxira waaye di ko soxla itam ci sama yërmande mu ni ko def naa ko ci sa dënn ngir nga mën leen ko yóbbul yàlla ni yonent bi xeet wi suñu bëggee jëriñu nee na lépp lu ñuy dugg rekk nañ la ci boole waaw moo tax ngay faral dégg ñuy wax ni loo baax baax sa digganteeg yàlla di ko jaamu soo ci boolewul sayyidina Muhammad ñu ni sa mbaax mi kenn du ko seede ca xayba waaw mën nañ ko seede fii nag wax ni nit ku baax la walla diw ku baax la waaye ca xaybu ñoom loo boolewul sayyidina Muhammad rek duñu ko seede waaw su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faral di soññi xeet wi ci ñuy am volonté waaw ci seen digganteeg yàlla waaye it yàlla wëlbatiku jël teraanga goo xam ni kenn xamul tolluwaay ba waaw jagleel ko yonent bi ak xeetam teraanga googu bokk na ca la ñoo tuddee guddi laylatul qadr waaw te alquran indi ko inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin te loolu rek doyoon na alquran seede ko ni wàcce nañu ko moom kan moom alquran waaw ca guddi ga nga xam ni moom la ñoo tuddee guddi laylatul qadr muy guddi goo xam ni
bu alquran doon am la ñoo tuddee anniversaire am dañuy wax ni guddi laylatul xadr mooy doon anniversaire am waaw ndax ca lañ ko wàcce su ko defee teranga gi yàlla defal yonent bi moo tax mu am fu mu ko situé waaw ndax guddi laylatul xadr guddi ngëneel la gi nga xam ni yàlla bi mu décidé xoole ñi dëkkee suuf te di ay mbindeefam bëtu yërmande ca la ko yàlla wàcce moom guddi googu ci jamono yenent yi guddi laylatul xadr mi ngi fi woon waaw mi ngi woon ci at mi waaw boobu buñ ko daan seet dañ ko daan seet ca diggante lu tolloog 365 jours wala lu tolloog 366 jours waaw maanaam dañ ko daan seet ca at ma yëpp waaw at ma yëpp ñu ni benn guddi la guddi gaa ngi ci at mi noonu la meloon ci jamono yonent yi waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee yàlla teral ko teral xeetam moo tax yàlla déplacé ko pour dimbali xeet wi ba génne ko ci at dugal ko ci benn weer waaw mu di shahru ramadan yàlla génne ko ci at dugal ko ci benn weer waaw bàyyi ko ci biir weer bi waaw mu di shahru ramadan waaw xam nga lu nit di wër ci at nga wër ko ci benn weer moo ko gën a yomb waaw su ko defee moo tax mag ñi daan wax ni soo taxawee shahru ramadan yëpp jaamu yàlla nee ñu forcément romb nga guddi laylatul xadr waaw su ko defee nag kenn ku nekk rek ak yéene bi mu ci am waaw waaye yéene bi li muy rëy rëy yëpp sens bi mooy jëriñu ci jaamu yàlla waaw sens bi mooy jëriñu ci jaamu yàlla mooy jëriñu ci guddi gi waaye boo ciy jëriñu it mu fekk ci jaamu yàlla nga ciy jëriñoo waaw gis nga cadre guddi gi ak importance am moo tax biig ca xadaratul ilahiya Mawlaa Cheikh Ahmad Tijaani mi ngi ñuy wan benn tablette lumière ndax dafa doon jàngale sensu guddi gi ñoo tuddee guddi laylatul xadr waaw sens bi mu am nag ci diggante xayb mu ñuy wan ci tablette lumière bi benn mbokk nitu yàlla yi nekkoon xadara ba sax dañu ca xaw a jaaxle ndax mbokk mi dafa génn àdduna ñu bàyyi ko ci benn désert boo xam ni lépp suuf la muy dox rek waaw dajewul ak foofu nit dajewul ak foofu jinne dajewul ak foofu benn mbindeef moom daal mi ngi dox ci désert rek suuf bi muy dox it suuf bi nekkul suuf boo xam ni suuf buy lakke la waaye seddul itam maanaam suuf la soo xam ni suuf su ndugg la xam nga suuf su ndugg mag ñi xam nañ ni boo ciy dox ak tànku neen bu yàggee sa tànk futt waaw du la gaaw a lakk waaye nag bu yàggee mu futt boo xoolee ci ndeyjooram amul barrage amul mbindeef bu fay existe ci càmmooñ ba noonu ci kanam noonu ca gannaaw noonu suuf rek ngay gis muy dox rek waaw mu wan ñu ko ci njàngale ni gis nga kii li tax mu dem barzak di dox gisul mbindeef gisul kenn nekk ci benn place boo xam ni xamul fu place ba tàmbalee waaye xamul it fi place ba yam mu ni ci dundam moom nit kooku di dox mu ni dafa musoon dajeeg benn nitu yàlla nee na nitu yàlla bi xamal ko guddi laylatul xadr wax ko guddi laylatul xadr guddi nàngam la mu ni mu dégg ko mu doyloo kàddu nitu yàlla boobu ba noppi ba xam ni guddi googu mu wax ko mooy guddi laylatul xadr mu ni waaye ba guddi ga jotee moom mu dem rek daal di tëdd nelaw maanaam jaamuwu ci yàlla benn yoon deful bàkkaar waaye amul ngëneel itam waaw mu ni moo tax noonu mu defoon ci soofental guddi ga
mu ni moo tax bi mu ñëwee barzax léegi nag ñu wax ko ni ko li ko dese woon ci ay yiw yi muy dajale pour yàlla yërëm ko naka dox waaw mu ni moo indi doxam bii ca suuf sa waaw te ku xool ca tablette lumière ba ni waa ji di doxi xam ni doxu mbugal la ndax dox boo xam ni gisoo nit koo waxal gisoo jëmm joo waxal xamoo fu suuf tàmbale xamoo fu suuf sa di jeexe te suuf sa it tàngul waaye seddul itam ndax dafa ndugg ngay dox rek di dem waaw ba nga génne àdduna ba léegi ngay dox rek di dem waaw toogoo benn yoon kenn dabu la may la ndox kenn dabu la jàppale la kenn dabu la gindi la waaw mu ni moom daal benn malaayika moo ko yee ni ko comme xamaloon nañ la guddi laylatul xadr ba nga xam ko nga wëlbatiku soofental ko jaamu woo ci yàlla soxla woo dara ca guddi ga te am na nag yiw yi la dese yu bari yoo xam ne mooy tax nga texe kon léegi yiw yooyu dox ko waaw maanaam lim ñu doon bëgg jàngal mooy su waaja julli woon ñaari rakka ca guddi laylatul xadr wala taxawe ko kon la mu waroon dox yépp fekk na jëriñu na ko fii ci monde shahada loolu lañ doon jàngal démb waaw muy njàngale boo xam ni kenn ku ca nekk ca ña fa nekkoon xam na ni njàngale bii kat lu am solo la ci xam guddi laylatul xadr waaye taxaw ca aussi waaw taxaw ci guddi laylatul xadr waaw ndax guddi laylatul xadr sens bi dëgg mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu am ay nawle waaw xam nga fii ci àdduna ku nekk mën nga ber sa kër waaw si àdduna sax ni nga ko gisee ku nekk mën nga ber sa réew boo bëggoon dem réewu jàmbur dañ lay wax boo amul visa munoo dem réewu jàmbur lu tax munoo fa dem pourtant ñun créé wuñu àdduna bi de yàlla moo ko créé àdduna bi yàllaa ko moom waaye kenn ku nekk am na frontière am kenn ku nekk organisé wu na ba nu tuddee ko réewam ba boo fay dugg ñaan ko autorisation ndax doo citoyen réew ma waaw booy génn it mu wax la kañ ngay génn waaw soo fa bëggee des mu wax la nga wut carte séjour bu la fay desal waaw réew yi organisé woo noonu te pourtant moomuñu ko mais li ñu bàyyiwul xel mooy organisation boobu lu muy rëy rëy yépp fii ci monde shahada la yam mu di àdduna waaw barzaq amul loolu maanaam boo demee àllaaxira yowmal xiyam amewul noonu waaw yowmal xiyam béréb la boo xam ni yàlla dafay dajalee ñëpp ku ci nekk taxaw fa ñi mu jiitaloon ak ñi toppoon seen gannaaw waaw léegi nag kon boo demee yowmal xiyam da nga fa fekk xeetu yenent yàlla Nuh di nga fa fekk xeetu yenent yàlla Ibrahim di nga fa fekk xeetu yenent yàlla Moussa xeetu Isa ibnu Maryam waaw de même que xeetu Sayyidina Muhammad bi ñu bokk waaw ñëpp taxawoo ci benn place ba noppi ñu ni ñëpp dañ leen di juger dañ leen di àtte waaw kenn ku nekk léegi boo defee njàngat ci xeetu yenent yàlla Nuh da ngay gis ni moom alquran dafa ni alfa sanatin ila hamsina maanaam yenent yàlla Nuh moom dund na 950 ans waaw junne at yu manqué juróom fukk adduna bii nu nekk ñu tuddee ko ni ñun ci xeetu sayyidina Muhammad la ñu bokk néew na nga dox ba dajeeg nit kuy dund téeméeri at ak juróom fukk waaw maanaam néew na ci jamono ji nga dox ba daje mag moo xam ni dañ ne la mag mi kat am na téeméeri at ak juróom fukk maanaam am na 150 ans loolu c'est très rare waaw wala même suñ la ko wanoo nit da ngay gis ni mag moomu sax du mënal boppam dara mi ngi ci puus-puus ñu teg ko di ko puus waaw léegi yeneen ci yàlla Nuh moom dund junne at yu manqué juróom fukk kon dund gi amoon démb ak dund gi am tey yamatul te comme ñooñu suñuy nawle la ñu ëllëg dañuy taxaw dend ak ñoom ca yowmal xiyaam yàlla di àtte yàlla bëgg may xeetu yonent bi loo xam ni ñoom suñ ko defee jaamu yàlla danañu mën a dabaatal ñooñu guddoon fan waaw mooy laylatul xadri xayrun min alfi shahrin waaw moo tax yàlla ni jël naa ci shahru ramadan ma def ci benn guddi goo xam ni guddi googu boo ci jaamoo yàlla dafa mel na koo xam ni jaamu na yàlla junney weer waaw benn guddi yàlla ni def naa ko ci shahru ramadan guddi googu boo ci jaamoo yàlla yow ak ki nga xam ni jaamu na yàlla junney weer yéen a tolloo yiw waaw léegi fekke nga benn shahru ramadan nga jaamu ci yàlla ca guddi googu fekkewaat beneen nga jaamu ci yàlla nga fekkewaat beneen nga jaamu ci yàlla
ñaar yoo ci fekke jaamu ci yàlla rek ñaari junne weer la waaw xam nga junne weer la waaw laylatul xadri xayrun min alfi shahrin waaw yàlla ni guddi googu moo gën junney weer waaw nga fekke guddi googu yow maanaam nga jaamu ci yàlla nga julli ci ñaari rakkaa rek exemple la ñaari rakkaa yooyu tolloog jaamu yàlla junney weer léegi boo fekkee shahru ramadan yu bare nag waaw benn guddi googu nga tombeek moom waaw xam nga kon yow li ngay am ci ay junne weer mën na dem ba dabaatal fan yu gudd yi nga xam ni yonent yi ak seen xeet bu njëkk ba ñoom amoon nañ ko te xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu wax ni seen at dëgg-dëgg moom mooy 63 ans waaw juróom benn fukki at ak ñett ñu ni loo ca dolli rek bénéfice la waaw waaye ñoom seen at mooy 63 ans waaw ñu ni loo ca dolli bénéfice la waaw loo tegaat ci juróom benn fukki at ak ñett bénéfice la waaw yonent yële ku mel na nox di suñu exemple ñu wax la moom alfa sanatin ila hamsina dund na junne at yu manqué juróom fukk waaw te tey jii mun a wër àdduna nga gis rek ku dund 150 ans waaw bu ko dundoon sax du ko tal waaw looloo tax yàlla pour récompenser xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ni ñoom seen dund sur terre dafa gàtt yàlla indi leen guddi gu mel na guddi laylatul xadr waaw pour ñu jëriñu ci nag waaye suñu waxee it guddi laylatul xadr ak sens bi nga xam ni am na ko waaw ndax am na ñu bari li ñuy jàpp rek mooy guddi laylatul xadr moom mooy guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar maanaam jouru 26 di guddi 27 bare na lu mu koy nekk moo tax mu dem ba ñu bari miin ko waaw bare na lu guddi laylatul xadr ci shahru ramadan di tombeel ak guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar loolu lu bare la tey boo demee ca xadratul ilahiyya nga xool dossier ba guddi laylatul xadr ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan yi ëpp lu mu tombeel gis nañ ni lu ci bari ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci guddi googu mu ëpp ci lu ko guddi ga tombeel waaw waaye nag du rek ni at bu ñëw guddi googu lay doon déedéet waaw yàlla daf koy nëbbu waaw yàlla da koy nëbbu na muy nëbbee secret rox waaw na muy nëbbee yeneen waaw ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax na ni na ngeen ko seet ci shahru ramadan ca fukki guddi yu mujj ya ñu ni fukki guddi yu mujj ya boobu ba mu koy wax contexte bi mu ko doon waxe mooy jamono jooju laylatul xadr ma nga waroon tombeel ca fukki guddi yu mujj ya waaw ca benn guddi ya la ca waroon doon moo tax mu ni leen woon wër leen ko ca fukki guddi yu mujj ya waaw mais du à chaque fois rek ni ci guddi yooyu lay tombeel déedéet yàlla moo koy nëbbu ci biir shahru ramadan waaw moom daal li ñëpp d'accord nga xam ni moom sufi yi ñeneen mystique yi ñuy jàngale science spirituelle ñëpp d'accord nañ ca mooy li ci ëpp ca guddi googu guddi gu tóol lay tombeel waaw guddi gu tóol mi ngi mel ni ñun la guddi 23 guddi gu tóol la wala ñun la guddi 25 wala ñu ni la guddi 27 yu mel noonu waaw léegi nag ni nga xam ni noonu la ko mag ñi daan dundalee ñu ci bari gis ni la ëpp ca lam daan tombeel mooy ci guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moo tax ñu bari di ko célébrer ci guddi googu waaye du forcément rek toujours guddi googu la waaw at bu nekk ak guddi ga muy nekk nitu yàlla yi xam nañu at gu nekk ak guddi ga muy nekk waaw yàlla xamal ne ko nitu yàlla yi xamal ka rab boobu it nga xam ni miin nañ ko ci suñu àndandoo yi waaw ñi naan ko undu waaw ma waxoon leen ñu bari defoon ni wooru nit la ma ni déedéet nit la yàlla digle mu woor noonu waaye undu moom am na kooram waaw moo tax boo ko cay xool rek mënoo ko ca xam waaw ndax yàlla lu mu nëbbu su ko décrypté wul doo ko mën a génne lu dul ay nitam ñoom ñu gis ko xam ko waaw léegi nag ñu ni guddi googu di guddi laylatul xadr sens bi guddi gi am yépp mooy jaamu yàlla waaw mooy sensu guddi gi ndax guddi goo xam ni boo ci jullee ñaari rakka moo gën junne weer sens bi yépp ñu ni mooy jaamu yàlla waaw waaye di nga gis ñoo xam ni daañu fekke guddi laylatul xadr ba noppi bàyyi seen yitte yépp ngir guddi laylatul xadr bi su guddi ga pare boo moytuwul sax bàkkaar lañ leen di bindal ca place su yiw ba waaw te loolu iblis moo koy liggéey waaw da ngay gis koo xam ni guddi laylatul xadr na muy def mooy dajale mbooloom guddi ga ñu nekk fay débat di jëw ay nit di wax li seen yoon nekkul ba fajar jot amul sens waaw kooku demoon tëddi moo ko gën waaw ndax iblis it foog mu dugg si bu leen fàtte ni iblis dafa défier woon borom bi
daf ko waxoon ni ko képp ku jëm ci siraatal mustaqim man iblis ma xam ko danaa def le maximum pour dévier la yóbbu la ci yoonu ndëngati waaw yàlla ni ko may naa la loolu bu la neexee nga mën ko ba mu des nag ñi ma sàmmal sama bopp waaw moo tax iblis dina gis nit di préparer guddi laylatul xadr mu xam ni kii kat nar na texe mu fexe ba guddi ga mu créel ka ca leneen loo xam ni mooy occuper guddi ga ba du tal jaamu yàlla waaw te yooyu da nga koy gis léegi waaw da ngay gis nu ni guddi laylatul xadr kat jàkka ji daf koy def wala nu ni tànt nanu fële dañ koy def nga xool sa wetu tànt ba nga gis ñoo xam ni dañuy teg seen baraado kaas seen wargaak suukar ña nga teg seen gerte di lekk di waxtaan di jëw di débat ba fajar jot ñu jug xëdd dem ñibbi kooku toog sa kër tëdd sax moo ko tane ndax bàkkaar du la ci fekk waaw bàkkaar du la ci fekk boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ci shahru ramadan yonent bi ni ci koor la gis nit di nelaw ñu koy bindal yiw waaw yonent bi moo ko wax nee na gis na ci shahru ramadan nit tëdd di nelaw xam nga kuy nelaw yaa décidé noppal lu tax nu lay bindal yiw mu ni parce que ca jamono ja muy nelawee dafa sàmmonteeg làmmiñam waxul di waaw sàmmonteeg ay cëram jëful dara sàmmonteeg ay bëtam xoolul lu xaraam mu ni kon ca nelawam googu sax mooy dañ ko jàppe ku téye boppam ca shahru ramadan moo tax ñu bindal ko ca yiw waaw waaye ñu ni guddi gi mooy guddi laylatul xadr nga génn ca guddi laylatul xadr gi di débat di dugg li ca sa yoon nekkul teg sa attaaye di wax waxi àdduna la tane woon sax mooy nga julli ñaari rakka ca sa sijaada ba noppi nga xam ni au moins yow julli nga ñaari rakka nga daal di tëdd noppal sa bopp waaw kooku bàkkaar du la ci fekk te am nga yiwu ñaari rakka yu gën jaamu yàlla junney weer waaw te loolu nit ki du ci bàyyi xel waaye la ci ëpp nag iblis moo cay dugg waaw da ngay gisit ci guddi laylatul xadr muy guddi goo xam ni guddi gu sàkkare la nga gis koo xam ni bu toogoon ca këram xëy na mën na ci julli moom ñeenti rakka lu mu bon bon wala juróom benn rakka wala sax ñaar jàng alxuraanam waaye gis nga da ngay gis ni iblis dana ko pousser ba moom bu reeree génn moo gën a bare ci jamono yi ci jeunes yi xaaral ma dem ca jàkka jële xool jàkka ja taxaw demaat beneen jàkka dem tànt bële jógewaat ca beneen tànt ba dem yow kay li ngay dox yëpp boo laloon sa sijaade am sa ñaari rakka wala ñeent toog noppal sa bopp wéttali sa njaboot moo ko gën waaw moo ko gën yàlla kenn du ko jaamu ca na nga ko bëggee yow da nga koy jaamu ca moom na nga ko bëgg waaw soo bëggee jëriñu ci yàlla da ngay fexe ba sa jaamu yàlla mu ànd ak xel moo xam ne da ngay xam ni kat lii moo gënal yàlla waaw waaye da ngay gis léegi ci guddi laylatul xadr ak sens bi yëpp benn groupe goo xam ne dañuy àndandoo di dox rek bu ñu demee fee xool jóge foofu demati feneen xoolati jóge foofu demati feneen ba guddi ga jeex nga woo mbooloo ma laaj leen ndax yéen am ngeen ci ñaari rakka ñu ni ñun de dañ doon dox di wër rek waaw su boobaa léegi ana sens guddi ga toogoon na ko gën moo tax ñu ni guddi laylatul xadr laajul sax ñu daje ca jàkka def ka laajul ñu daje ca ay bayaal tànt fa xam nga lu mu laaj mooy kenn ku nekk lal sijaadaam mën a jaamu yàlla ci néegam wala ca fam kay jaamoo ñaan yàlla xaajoom ya mu amoon su boobaa noppal boppam waaw yàlla jox ko ci yiw ñi nga xam ne nag mën nañu daje ñoom di àndandoo di jaamu yàlla loolu tamit lu baax la lu ñu apprécier la waaw waaye dafa bari léegi ci aaxiru zaman ndaje yoo xam ni boo gisee ndaje yi na muy doxe suñ la nee ñi fi daje yàlla la ñuy wut yow sax war nga poser sa bopp question ci yàlla fan la fi nekk waaw ndax ndaje groupe goo xam ni nit ñi ngay jëw ñi ñu ngi ci seen yoon nekkul ñi ñu ngi wax loo xam ni kenn waxloowu leen ko waaw loolu li tane mooy daje jaamu yàlla loolu mooy sensu guddi laylatul xadr loolu la yonent bi wax waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni laylatul xadr ki yàlla dimbali ba nga tombe ci balaa ngay tal keneen wala leneen talal sa bopp yow ba pare waaw loolu la yonent bi wax waaw wax na dëgg waaw nee na guddi laylatul xadr mu ni ku yàlla dimbali ba nga dajeeg moom nga xam ko yonent bi nee na balaa ngay tal leneen nee na talal sa digganteeg yàlla ndax kat guddi la goo xam ni xayrun min alfi shahrin moo gën junney weer comme moo gën junney weer nag léegi damay xool ban jaamu yàlla laa ciy def boo xam ni dana tolloog jaamu yàlla junney weer waaw ñu ni la boo jullee ñaari rakka yàlla nangu ko ñaari rakka yooyu moo gën jaamu yàlla junney weer ñu ni la boo ci jàngee alquran yàlla nangu ko ñu ni jàng alquran boobu moo gën kiy jàng alquran pendant 1000 mois di junney weer ñu ni boo ci zikree yàlla nangu ko zikr boobu nga def moo gën jaamu yàlla junney weer kon kay guddi googu bu xasee ba taxaw sax jot amul guddi googu bu xasee ba taxaw jot amul waaw lii am ci sens bi dëgg mooy jaamu yàlla waaw
te nag jaamu yàlla moom ku nekk mënal na ko boppam naafila ñaari rakka naafila ñeenti rakka naafila fukki rakka ak ñaar ku nekk mën na ko def jël alquran it xool alquran bi ni mënuma saar yëpp waaye mën naa saar bi ma jàng ko kenn du ko xeeb waaw kenn du ko xeeb waaw ndeysaan benn góor gu baax ñu naan ko sëriñ Adama Jéy waaw ku baax la ndeysaan ci dundam mës na ñëw Medina Cheikh bii ni ma ñaanal ma mokkal alquran waaw ma ni ko lan nga ci mokkal mu ni ma li ma ci mokkal de barewul waaw fatiha moom mën naa ko mën naa it sóoratul ixlaas mën naa fallaxi mën naa naasi di àggale ma ni ko jarul àggale mën nga sóoratul ixlaas mu ni ma waaw ma ni ko yonent bi nee na ñetti sóoratul ixlaas yu ñu nangu mokki jàng baqara ba naasi ñoo tolloo waaw alquran kenn du ko xeeb mi ngi naan sóoratul ixlaas di àggale di lim yu mu mën kat tudd xul huwa allahu ahad ba mu jeex ma ni ko du mën nga sóoratul ixlaas mu ni ma moom mën naa ko ma ni ko yonent bi nee na ñetti sóoratul ixlaas yoo jàng ñu nangu ko mokki jàng sóoratul baqara ba sóoratul naas ñoo tolloo waaw ñoo tolloo yiw te yonent bi lu mu wax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw lu mu wax yàllaa ko wax te yàlla moom alquran ndax alquran kàddoom ma ni ko kon kenn du xeeb ni mën naa sóoratul ixlaas rek moom rek laa mën déedéet fexeel rek ba jëfe li sóoratul ixlaas tëral comme charte waaw ba noppi bëgg ko benn nit mës na dogale yonent bi muy dugg ca jàkkaam ja masjidil nabawiya muy masjidil rasul ca Médine ñuy dugg mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dugg ñoom ñaar mu ni ko sang bi ndax am na lu ma la mënoon wax seede ko sama diggante ak yow waaw yonent bi ni ko lan la mu ni ko man sóoratul ixlaas dama ko bëgg ci sama xol waaw benn sahaaba mu wax ko yonent bi ni ko man sóoratul ixlaas te dama bëgg nga seedeel ma ko dama ko bëgg ci sama xol ba bu ma koy jàng sax damay bëgg yonent bi jël loxoom teg ko ci boppi kooku ni ko bëgg gi nga bëgg sóoratul ixlaas dugal na la aljana waaw bëgg gi mu ni ko dëgg la ci yow mu ni ko waaw mu ni ko loo defati yàlla mën na ko bañ a xool ci bëgg gi nga bëgg sóoratul ixlaas loolu mën na la dugal aljana gis nga sensu sóoratul ixlaas waaw ma ni ko moo tax kenn du wax ni man mën naa sóoratul ixlaas rek waaye maanaam mu mel na lu ñuy néewal déedéet ma ni ko sóoratul ixlaas kenn du ko néewal da ngay xam ni li nga mën sens dëgg la te itam mën ko sax ci jamono yombul waaw mën ko ci jamono yombul ma ni ko moo tax yàlla lu muy xool mooy jàngal maanaam la nga xam ni leer na la ni lii kat moom nga mën waaw jàng ko ci alquran bu ko xeeb waaw jëlal fatihatul kitab mën nga ko jëlal sóoratul ixlaas mën nga ko jëlal falaqi mën nga ko jëlal naasi mën nga ko waaw leneen loo xamaat ca diggante ba it nga jàngaat ko waaw loolu jëriñ la ci guddi gi nga xam ni mooy guddi laylatul qadr waaw kon nag yàlla na yàlla defal ñu ci ngëneel goo xam ni dinañ ko taxawe mu jàppale ñu ci ba li nga xam ni lépp dañ ko ciy jaamu mu nangul ñu ko ba noppi sàmmuñu ak lumière yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm zahir sàmm baatin sàmmuñu itam ba biir illi yi ñuy ànd ak moom asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu